أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñu ngi woon ci suuratu Hajj ci lay 37 ndax mujj woon ñu àggal yu 37 bi desoon na fii su lu boroom di wax ak noonu rek dinu ñu jaamam yi nga xam ne danañuy aji néegam ba mu wan leen yoon wa ñu jaar ba seen ak añ mën a nangu bala mu ci dig ci tuyaaba ak jéggalay bàkkaar ñu man ko ci am muy jaamu yàlla goo xam ne it li muy jëmmal dafa am solo lool ci diine daanaka mooy kennuk diine ndax ku fa dem di nga xam ne la ngay jëkk gis ca Màkka mooy xeet yu bari daje fa ca benn pas-pas rek moo leen fa dajale mooy wéetal seen borom subhanahu wa taala ginnaaw pas-pas boo wee danga cee gis ne it leneen loo xam ne mooy tax it pas-pas boobu am njariñ mooy benn jullit yi ak bennoo te ku nekk xam ne nag bennoo si la doole ne ba ñu war a mën a taxal li yàlla bëgg ci kaw suuf kon yàlla mu ñu dimbali yàlla na dimbali suñu jaami yàlla yi ñuy aj màkk bu ñu ñëwee rek loola di jëmmal ci seen jëm fa ñu nekk ci réew yi ba réew yi islam yépp nekk benn yëkkatindoo di tegandoo kon ginnaaw nag a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim sunu boroom mu ngi wax naan wa bashir bégalal al muhsiniina ñi nga xam ne ñëwoon nañu màkk la ma leen digoon ñu def ko ci rafetal ca wàllu jaamu yàlla ga nga xam ne moom lañu fa def mu ni aj ci dele ci armal ba fi ngay jeexalee ci tawaful wadaa yooyu yépp muy rafet lépp rafet ba nga xam ne yàlla xam na ne jaam bi fi mu bayu jóge woon ci réewam ñëw fii def na la koy waroon kon sama jéggal li nga xam dig naa ko jaam bu fa ne dana ko defal moo tax mu ne yuhibbu wa bashir bégalal al muhsiniina ñi nga xam ne wéetal nañu fa rafetal nañu fi seen ak jaamu yàlla na nga xam ne nag inna allaha yàlla moomu nga xam ne nag bëgg na jaamam yooyu yu daafi'u dana fegal bépp lor allazina ñi nga xam ne amanu dañu ko gëm waaw mooy nekk di ànd ak ñoom ci ndimbalam di ànd ak ñoom ci kaaraangeem waaye di ànd ak ñoom ci sàmm leen ba seeni noonu duñu mën dara ci ñoom inna allaha na ngeen xam ne yàlla la yuhibbu soppul kulla xawaanin nag képp kuy wor na nga xam ne yàlla sopp la yàlla na ku mu soppul safaan ba mooy ñëw ci yow mooy meram yàlla nañu yàlla musal ci loolu ndax kooku kat day xam ne la ko jóge ci worom la tax mu wor mooy foo ko fekk kafuurin kuy weddi yàlla la ci ay xéewalam ndax ki ne yàlla nekkul wala kiy bokkaale yàlla te yàlla ko may wér may ko tal xam na ne bu amoon am xel dana xam ne buur boobu li ko war ci diggante ak moom mooy mu jaamu ko wéetal ko azina digal na moom sunu borom li lazina ñi nga xam ne nag yuqaatiluuna dañu xeex ak ñi nga xam ne mooy jullit yi ak yeefar yi bi annahum zulimu ñoom xam nañu ne dañu leen a tooñ moom yàlla saxal na tooñ waaye na ngeen a xam ne inna allahi naka yàlla ñi nga xam ne dañuy nekk ci waawam te ñi nekkul ci waawam di leen tooñ na leen bir ne ñoom ñooñu ko gëm day ala nasrihim ci dimbali leen ci seeni noon la qadirun am na kàttan googu ñooñu ñooy ñan mu ne ñi nga xam ne allazina nga xam ne uxriju dañu leen a génne woon ci tooñeel min diyarihim ci seen kër yi te waaye waa Màkk ña àndoon ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci jalbeen ga bi xeyri xaqin te lañu leen di génnee du dëgg ci tooñeel la ngir rek li ñu gëm ne wéetal yàlla ne benn buur la ak topp gi ñu yoon topp Seyduna Muhammad
lu dul moo tax mu ne illa an yaqulu la leen wax la leen naqaraat ñoom ñooñ ba jógee na leen ñoom yéefar yooyu mooy ñoom kat dañu ne rabbuna allahu ñun bés ni ki tey dootuñu jaamuy xërëm dootuñu jaamu ay tabax ay xeer waaye xam nañu ne buur bi nga xam ne moo bind xeer yi bind asamaan suuf kooko yor jàmm kon kooku mooy sunu borom. yàlla na nag sunu borom ne walaw la dafu naasi law la dafu llaahi annaasa su fekkul woon ne day man yàlla tëral na tëralin wii ne ñii nekk ci dëgg dama leen di dimbali ci ñan bi ba àddin ñi nga xam ne ay seeni noon lañu taxaw ne dëgg du fi taxaw yàlla ne nag su dul woon loolu kon la hudimat di nga gis ñooñu nga xam ne nag ñoo weddi yàlla dañuy am doole di nasaxal fépp fu ñuy jaamu yàlla ni ki sawaam yow ni ki place yi ñuy jaamu yoo xamee ne ji nasaraan yi daan yahud yi danañu ci daan seeni kilifa daan na ci jaamu yàlla wala bi'un wala boog place yu jaamukaay yàlla yi nga xam ne nasaraan yi dañ jaamu wa salawatun wala place yi nga xamee dañu ci julli yooyu yëpp ci diggante yéefar yahud yi ak nasaraan yi yooyu place la yoo xam ne ñoom dañ seen ba yonente yi seen ñëwee seen ginnaaw ñu toog fa dañu ko wéyal di ci jaamu seen borom di ko wéetal waaye wa masajid ak jàkk yi nga xam ne jullit yi la. ah d'accord. baax na incha allah kon sunu borom nee na ñi nga xam ne nag su lu woon ne ma tëral ne sama dëgg ku ci nekk dama lay dimbali ci ñan ci ñi nga xam dañu jóg ne sama dëgg du fi taxaw mooy yéefar yi. nee na su lu woon loolu sama dimbal moom amul ci ñoom kon ñooñel dinañu am doole ba lu ñu bañ dañu naan kon na fi dëgg ak yàlla jóge te loolu moo fi am ba léegi ndax lépp ci doomu aadama yi ci àdduna ñu ngi taxaw ne dëgg ak yàlla gi nga xam ne mooy islaam bu mu fi taxaw di ko xeex guddeeg bëccëg waaye yàlla nee na dañuy sonn ndax dëgg la goo xam ne mënuñ ci dara. inna allah na ngeen xam ne yàlla buur boobu nga xam ne nag mooy dimbali dëgg na ngeen xam ne la qawiyun mooy am doole joo xam ne benn doole du ko dab waaye azizun mooy ku tedd ki nga xam ne lu ko neex def ci nguuram gi te kenn du ko dindi ndax mooy borom kàttan kooku nag moo wax ne allazina ñi nga xam ne in makkannahum su fekkee ne dooleel naa leen ñoom sama ndimbal wàcc ci ñoom fil ardi ci suuf fa ñu ne ci seeni noon ñooñu day aqaamu salaata danañu taxawal julli yi nga xam ne moom la bëgg ñu taxawal ko pour toroxlu wa aatu zakata seen alal ji ma leen jox it dinañu jigéen asaka waaye wa amaru foo leen fekk dañuy digle bil maaruf ci yu yiw te it wa nahaw anil munkari te tere lu bon bu jëkk bi dinañuy digle lu baax te di ko def naka ca waaye di ko jëmmal ci seen jikko ak seen jëf waaye foo leen fekk it dañuy sori lépp lu bon te di ko tere buur booboo nag walillaahi na ngeen xam ne yàlla aqibatul umuri mbir yépp ci moom la ñuy dellu àdduna lu mu yàgg-yàgg day jeex jaamam yi fi nekk yépp dañu fiy jóge fu ñuy dellu ci moom mu réglé leen way ñu kasibuka yow Muhammad nag su fekkee ne jaam yii ma la yónni ñu ngi lay weddi bu mu la naqari ndax du njaal benn ci yow ak weddi ma du tey yàgg na lool ci ñi ma yónni ci ñu lu jiitu ndax faqat kuzibatu weddi woon nañu qablahum ñu leen jiitu ñoom waa Màkka ñooñu xawma noohin fàttalikul noox fa mu jaar ak junni at yu manqué juróom fukki at muy woote ñu weddi ka ñu tuuti ñoo ko gëm kon na nga jël leçon ci ñoom waaye ba mu demee it wa aadun giir ak yu ñuy aad te ma yónni woon fa sama jaam boobu di Huud ñoom itam dañoo weddi woon ma alag leen waaye boo ñu jógee giir ak wa Samuud ak giir ak Samuud gi nga xam ne yónni woon na yontu yàlla Saalix moom ci boppam woo leen mu jaar fa ay mbokkam jaar rek wa qawmu Ibrahima ak sa maam Ibrahima ja ma toftal ca ginnaaw ca Ibrahima it mu am na ku mu jamanteel muy doomu mbokkam Luut mi nga xam ne ñoo bokkoon jamono waaye wa ashaabu Madyana te ma yónni woon fa Shuaybu ñooñu ñëpp yonent lañu woon ni ma leen yónnee ni ma la yónnee laa leen yónnee woon seen nit gi wa kazzaba Muusa it ndiki noonu boo ko yónnee nag fa fay mbokkam jaar la jaar ñu weddi ko waaye ndax ñooñu ñëpp am nañu ndam ci seen weddi ko déedéet
ndax ñooñu dama leen bàyyi ñu boyal leen bàyyi leen ñu defee ne dama leen a bëgg weddi bi yonent ba noppi to ma waay la ci kaw suuf fa am laytu dama leen a may ab diir moom lil kaafiriina di leen yéexe rek xam ne lu mu yàgg-yàgg seen buggal si lay tare waaye ba sama dogal bi ñëwee ci ñoom te may àpp ba su ma axastuhum mën a leen nuus jële leen fi bi ma leen fi jëlee it ma leen xaaroo mbugal moo xam ne ngi leen di jaar àllaaxira waaye mbugal maa ngay te jaare ca barzax ca bàmmeel ya fa kayfa kaana nakiri ñooñu day su na xamoon nag weddi li mu leen di jural ci mbugal ak àllu day kon duñu ma weddi waaw ndax ba ma leen ne nuus xam nañu ne duma seen morom alak leen fi ñu jële leen fii fa ka ayyin min qaryatin ñaata ci dëkk yoo xam ne ahlaktuha alak na ña fa nekkoon ñépp ca dëkk yooyu bàyyiwuma fa kenn ngir seen weddi gi ñu weddi seen yonente yooyu way lu tax mu ne hiya zalimatun ndax ña ko dëkk woon dañu ma tooñoon weddi ma fa hiya xaawiyatun bés ni ki tey jamono jooja ma leen weddi ba ma leen alagee it dëkk yi dafa gent xaawiyatun ala urushiha waaw néeg yoo xam ne nag benn doomu adama nekkoon foofu mu yàgg fa nga gis dal yee di daanu miir yee daanu ku fa romb xam ne bii dëkk day gent na te waa Màkk gisoon nañu loolu waaye it ba ngeen fa demee it dëkk yooyu biirun boo fa demoon biirun muattalatin da nga fa fekk it teen yoo xam ne ay nit a ko yoroon waaye dafa ba mu demee ba nga xam ne kenn naanatu ca yooyu teen ña ko fa bàyyi amul ñeneen ñu koy jëfandikoo ca jamono yooya ak teen yàlla muy bari waaye nag ñu uutal it waa xasrin ay pale yoo xam ne mashidin yu kawe ba ñu ko dëkkee waaye yàlla nee na ma jële leen fa ñu gent kër yi gent dëkk ba gent yéen waa Makka nag loolu lépp wan laa leen ko ndax bi ngeen di jóge Makka di dem Jérusalem di jóge Makka di dem Cham yée ngi gis dëkk yooyu dafa gent su ngeen amoon xel di ngeen laaj dëkk yooyu lu ko tax gent moo tax afalam yasiru ndax yéen waa Makka ndax du ngeen dem di tukki jóge seen réew di dem fil ardi ci réew yi bu boobaa fa takuna da nekk lahum ñeel leen xulubun xol yoo xam ne su xol yi amee lan na lu muy seetlu ca ñëkk moom danañu am xel yaqilu na dañu am xellu ne dëkk yi ñu romb day tax mu gent di ngeen dégg ay xabaar ne ay nit a ko dëkke woon lu tax yàlla alag leen weddi bi yonent kon war ngeen a tiit ba ngeen weddee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci yéen waaye bu ngeen waarawul fa jooy it wala xanaa amu leen bu ngeen gisul lu ngi seeni bët it wala seen xel jëlewu ko aw azanun